bay ale Sekk ma fa Cees ak bay Abibu Mbeng Cees tibbal nga leen ay ndab yu fees ci ndab bi Xaadimu Rasuul murid ba Alyaasin ma woon ku gëm Sëriñ Omar la woon njaambur njëgeej la féete woon nga jox ko foofa ay nganeel Sëriñ Magey ma sant Jaw yaa tax ñu xam ko kay ko naw jàmbaari njaambur njage Jaw yaa tax ñu xam Xaadim Rasuul Sëriñ Magey ma sant Jaw yaa tax ñu xam ko xëy ko naw jàmbaari njaambur njage Jaw yaa tax mu xam Xaadim Rasuul ma Demba Faali fa njegeej yaa ko xamal bam xëy di géej mu far di jàngal waa njegeej kan moo di Xaadimu Rasuul Sëriñ Bara Gey Saare gëm Sëriñ Omar defu laram jeeki la jébbaloon mbiram Sëriñ Omar baam wusul Maaliku Jóob ca dettale Jóob sang yaa ko jàllale mu yegg far di jàllale ku jëm ca Xaadimu Rasuul Maamur Singeera ma fangol ma dul njege Sekk fangol Moor Xari Njaay yaa leen tofal ci sey nga neeloon mun la jeel Sëriñ Madun Sàmba nga woon ca Kooki tey ku dëggaloon taalu be Seex Omar la woon bu am ngërëm te am wusool Samba Basiir woolu na ko Sëriñ Bara Mbay gëm na ko kum jaxasool sant nga ko moo sant Xaadimu Rasuul ma mbay sa xeer kenn du mu baax te xol ba sell lool te baax Jóob yaa ko def muy waaju baax te bëgg Xaadimu Rasuul Jóob yaa tibbal baay Jibi Géy ay baay Sëriñ Caam ma fa ngay feesal nga seen ndab yaa ki may ci may Xaadimu Rasuul ak Moodu Faa Xujja nga teeg Jibriilu Mbay ñu làq sak ngërëm ba làq jër yu mag ci yoonu Xaadimu Rasuul jàmbaar ja Abdulaay Caam ma woon Gusaas ak Baay Mat Caam moom Baay Musa ak Baay Mat Caam moom Gumba Caam am nañ ngëneel Seex Caam Batoor ak Baay Madun ma sant Jóob xëy nañu gën ngir ñoo jëfal Omar mi gën ci askanam baam wosool Baay Jëmb Ñaŋ ma woon fa Cees ak Babakar Jóob ma fa Cees ma Jimbi Jóob jàmbaari Cees seen jëfu yu rëy ya siiw na lool Baay Sidi Usmaan Ibbu Jóob ma daa bégal ko sant Jóob ci xasida Jazbul Xuloob sa sëdi ya am nan say ngëneel Sëriñ Omar man Seex Asan sa sëd bi tey moo fi fasoon jébbal la way wi mu nosoon ngir Yàlla ak Xaadim Rasuul Sëriñ Omar man Seex Asan sa sëd bi tey moo fi fasoon jébbal la way wi mu nosoon ngir Yàlla ak Xaadim Rasuul way naa fi mag ña la gëmoon yaakaare am la ñu amoon tofal ma may yanu yoroon ci ay ngërëm te ay nganeel wang naa fi mag ña la gëmoon yaakaare am la ñu amoon tofal ma may yanu yoroon ci ay ngërëm ak i nganeel ma xad Musa way wi te jox ngeen gi solaatina yu sax ci Mustafa ak ña ko jox bakkan ya Xaadim Rasuul ma xad Musa way wi te jox ngeen gi solaatina yu sax ci Mustafa ak ña ko jox bakkan ya Xaadim Rasuul assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki julli yi seen mbokkum taalibe Xasan Jóob ibnu Sëriñ Cheikh Fatou Jóob di sëtub Sëñ Omar moo ñëwoon fii ci studio bi di leen jàngal téereem bi mu defoon ci Sëñ Omar ñu tudde ko rijaalu Cheikh Omar yi jërë ngeen jëf ku ko déglu yàlla na say faju aajo
njambaar gatar na Seex Omar mooy bun xataab kaman Badar gàcce ngalaama Joob Omar wayam wa moo bari ngëneel ndayam jamooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar joxu ko mbiram maam Kumba Lew be Joob wayam wa dootu fay moo rey cofeel